السلام عليكم. خمنا دوغدو ندخ لسان المقال دفا ام لسان الحال ام تلالي لسان الحال دنا جوخي لو لسان المقال دول مانا جوخي da ko hol sal bi ak li fi dajé hol soxna bu tedd bi ak soxnam yu tedd yi tok fi ak ñom mansour ak ñu bax ñi ku nekk ak li muy yek war nga xamni kaddu mënatul wax lu tollu non wa mo melni itam sunu borom dafa am lu nga xamni mako mom li mom mom moy kiko sop mu yegg ak mom ci jox ko beutem ak nopam muy xolé beutu yalla di deglo nopu yalla bobu sunu borom moko mom waye jambi kom mënul bobu li muy man moy ñamu sop beutem di teggu ci lañuy def nopam it diko deglu wa lolu mo ñu fi indi tay wa mu melni nak xeyna waron nañu ñew bu yagg waye comme entraîneur lañu entraîneur ñu dugg ci bir match bi wa capitaine d'équipe moy and ak équipe bi ci bir match ba wa lo tax ñuy ñew en dernière minute wa wa tabarakallah so na ndey xadi li mu wax yépp amna solo wa tabarakallah so ne kinne dañuy son lol sax ci ñewam ndax dafa sensible ci yu bari te du sensibilité kessé kessé bu haqiqa la ndax xamna lu bari wa tabarakallah mayit ma xam lu bari so na ndey cheikh bi la même chose bis bu ne mu yobante wa sen joy yi du joyu kessé kessé wa ñepp sax joy nañu dañu neub rek wa mel nit mansour ang koy wax legui di re ndax ni ma diké waye comme entraîneur la hein xamna lima ci jaxal nak moy sama ben mustarshida bu ñu wax soxna sek bu mboro moko yekkat ci won jox ko sidi babacar ñang ci sama anniversaire ñu indil mako mat na 4 ans wa motam ma diko fonk ay budi won lolou ma may lako journée des cadets lañu wax ndax wolof moy wax ni tagge bo gis amna jappal diw c'est une façon de parler waye fekk na seen dund ñoom xale yi def di dund bu ñor suñu borom ñorit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina moom yonent bi ñu yonni li yu tammima makarim al akhlaq bokku na ci li ko déranger moom yonent bi moo di ñu usurper identité njaboot ñu usurper identité ci lu ko déranger la bokk moo tax mu wax xaditham boobu kullu mawludin yuladu ala alfitra
fa abawahu yuhawidanihi dañuy usurpé aw yunassiranihi dañuy usurpé aw yumajjisanihi dañuy usurpé parce que fitra moy ligne bi nga xamni mo jur neutralité do mo adama mais neutralité bu positive nak waxuñu bu négative ba taxna ku ne sañ nga entraîné ka nga am waye bu ko forcé ci ni ko tay li ngay don ndax ku nek la muy don yalla wadjal nako sañ nga entraîné nak ko am ndax xeyna lié li ñor waye itam bi ëpp doole entraînement bi yépp mooy nga natt ko ba xam ndax gëm na ko wala déet ndax bokk na aussi ci yi ñuy jàppe ni usurpation la ci identité nit mooy nga tàmbal sa njaboot mariirendoo te mooy lu xew rek mu bokk ci riirendoog nit ñi te buñ ko làmbee yëg ni ngëm gënawu fa waaw boobu it baaxul waaw te léeg-léeg sax nga gis njaboot yu ko naqarlu waaw ñëw ci yow ba ñu yebal mag ba ñu bind la lettre am na ci ñuy ñëw jooy ba nga tiit nga ni lii nag ñu ni sama papa li muy woote du dëgg billahi ñenn ñu jooy ba bëgg dee nga ni lii nag ñu ni la sama yaay li muy wax du dëgg nit ñi lay bañ rek ñu xam li ci moom moo tax mu ñuy yebal waaye li muy def ci sunu nopp yi dara baaxu ci léeg nga gis jabar bu lay yónni ah lettre wala mu yóbbante nit ne la sama jëkkër bii di responsable ci nangam dara am leerul ah la muy wote ca daayira bak li muy wax ci kër gi bokkul ah yooyu ay xeetu usurpation identité la waa yonent bi di ko bañ waaw dañuy bëgg nit ki lu muy nekk rek dëgg mooy dëgg ci moom waaw moo tax bon bi nga jël sax te gëmul li nga gëm bul ko forcé waaw wa in ahadum min al mushrikina istajharak fa ajirhu hatta yasmaa kalam allah waaw ndax dañuy bañ nga usurpé identité am waaw tax na rek lu ci ne ñu xam lan la dafay baax waaw ndax itam lu ne fa muy tàmbalee gëm googu moo tax ñu mën séparé nit ñi Sayyidatina Maryam bi mu ëmbee Issa te di ko nëbb bëggul ñu xam ko ndax mu wut lu muy takke biir bi ndax biir bi bañ feeñ te mu ñëw taxaw ak sëram mooy jabaru Zakaria moo jur Yahya te Yahya di yonent comme moom mais bi mu taxaweek moom sër bi ni ko inni wajadtu ma fi batni yasjud li ma fi batnik nga xam ni jigéen jooju du kese foyewul boppam taxaw ak Maryam ni ko yëg naa ni li ci sama biir di mu ngi sujjootal li ci sa biir Maryam tiit ndax def du nëbb yëf yi bëggul mu feeñ mu ne ko bu mu jëm kaw sunu borom nee na bu mu jëm kaw mu ne ko waaw waaye dama lay wax lu leer rek li ci sama biir mu ngi sujjootal li ci sa biir xam nga kooku bu doom ba juddoo ba màgg du yab kële du ko yëpp mukk waaw
C'est très important. L'autre chose que nous avons dit, c'est que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit batu mislukum ji ak minhum ji min ak min anfusikum ji ñetti bat yi mom la yalla dandal indi min anfusihim ji mu remplacer len mbana dafa bañon yonent bi depp rek gis bopam mën ko qul innama ana basharum mithlukum nit la rek comme yeen mithlukum joju ñu noté ko ñu togati bim ko yonne mune huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum ci yeen la genné rek kima yonni ci yeen la genné am ñu bëgg japp minhum ja dafa ni ñepp yam moy ndeti benen laqad ja'akum rasulun min anfusikum ki may yoni mu ñew indil len liw len indil ci sem xet la bok waye mu bañ nak ñetti yi am ñu mo tromper mun annabi yu awla bil mu'minina min anfusihim waxna baat yele yep pour bañ mu gis bopam nak waye bu ñepp yeme kër am ñu gëdd seen boss ma di leen yégal ni nak du ngeen mom du yeen mu ñi attaque ba tax na kon nak di jangal njabot mu xam pass pass lan la mam cheikh ngi ni mako wo mu ñew ma yonne ko ci ñom fatima mais ko confiance bima am pour yi ñepp ci sen dignité la tép bis bu may yégué ni perdre ngén sen dignité rek xamal ni trahir ngén sama confiance ma wax ko ko mami yoni ko ko niko wax ko ñom fatima ak xalé yépp won petit ko wowat len ñom ñepp ñu ñew ak wa kër mori sen ak yépp ñu tok ma wax len kër gi niko gor gi daan défé ak man ci njal ben wolen waxtan ak ñom fa goor gi daan jaar ak yi mu ñu daan wax ak conseil yi mu ñu daan jox yépp ma jox leen ko na nit mom li ngay man rek moy niko fi la jaar man na am sax fa nga jaar baxna man na am fa nga jaar it doyna wa waye fi nga jaar rek nga xam wa niko fi la jaar fi lay sama kilifa jaar ak man wa tax na kon na ñuy entraîner xalé yi da bañ len forcer ni len nangam ngeen di doon lolou ci yalla la aju wa itam sunu borom lu ne bu ko waxtum laaje rek mu def ko waye bu ko waxtum laajetul pare na ca da sunu mama adam bi ko yalla genn yal janna te muy am genre nostalgie ci aljanna bi mu joge yalla daf ko jox ben garantie te moy sa xet ku ñewati dina ko sedd ci aljanna bobu lama ko ci war sedd watay gis nga yiko yalla joxon yeb garantie rel ko ko ci aljanna li rek koy am ci biiru yaayam motax nof lay gey djuroom ñenti wër la fofu lako yalla wax inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadma fiha wala tadha lir bi rek ko mom waye ci biiru yaayam moy aljanna motax bu djuroom ñenti wër yi
maté nañu génné won mamam non lañ koy génné momitam changer nak régimeum da mu don dundé ci bir ba dotu ko dundé ñu commencé wé nak mom wayé pour ñaari at mu ñaari at yi maté ñu arrêté wén wi parce que warul continuer wa ñu commencé benen régime ci mom waye nonu ngay sonné nonu ci xalé bi ci leer bi top ko nonu lu ci né période par période non ngay topé nafsu xalé bi wa nah an nafsuka at-tifl wa in tuhmilu shabba ala hubbir rida wa ko defé yow itam non ngay topé bakkan bi pour niko gor gui waxé won bañ mu foy atifa wa ko defé kon nak di top yoyu rek way lo ni manula nek dafa fek bobu yalla ko bëggul yalla yi mu sidde yep mat ñi di def ni joxuko mat xalé la ko jox wa ndax itam kayfa nukallimu man kana fil mahd ñom defon nañ ni mag rek wara wax soxlam yalla di len won ni ki nek ci bersom buma jublo mu wax soxlam mu wax soxla Mouta'isa ibn Maryam ni inni Abdullah atani al-kitab te boba mak ñafa nek yeb ken sañu ko wax ndax woru len waay mom mi ci berso bi yalla woluno lol nako mu wax ko waay motax bul xeb yalla fu ko neex def mbiram ba ca wa shahida shahidun min ahliha ñu bari dañu wax ni mak la dede du mak lire la la xew ci scénario ba digënté Youssouf ak Zuleykha scénario bob yo fekk lire ba nga ñu teurel ci berso ba mais comme japp nañ ni lire la du xam lu xew ndek yalla xam lo nako scène bi yépp atay biñu takalé Youssouf mom lire bi mo sédé shahida shahid wa bu wax la yalla ku mu namu ci yow rek kenn mënu ci dara wa da na kon nak da ngay fexé am sey yéne bu sel rek xalé bi nga tek ko fi nga yaakaar ni fi le lu bax am li ci dess nga bayyi ko ci yalla ndax xol yalla ko yor wa ko defé kon nak li ñuy bëgg ci xalé yi moy ñu fexé beul ak Sénégal diiné bu gën jekk bi fi nek am fi ñu fexé beul ak Sénégal politique bu gën sen bi fi nek am fi lolu moy sen risala wa da moy ëlëk Sénégal nek benen Sénégal ci diiné ak ci politique da fekk sen taxaway lay doon wa auto ñun nak duñ ko yakamti wa da dinañ ko top ndank auto lu mëna xewit dañuy ré rek wa da loxo yalla bimu ñu talal mo tax wa te kenn mënul fexé mu bank ko nak wa insha Allah wa da na kon nak yow rek dugat ci bir rang bi wa xel lu ñew ba xel lu ñew ma len ko wax billahi wal kitabi wa bisku ñu waxtan ci mak soxna ki ne bilé wallahi ndaysan waxtan yu sore way wa woor leen ni li ñu bokk dara kessé la bokku ñu leneen ha ndax buñu toggé ñun ñaar kenn ku da ngay defali sa moromay ci sëriñ wa man lool lay japp momit mu japp lool wa tabarakallah motax waxtaan ba di am solo wa ndax loolul haqiqa du fa jib wa tax na tabarakallah tax na ndey cheikh bi la même chose ñom ñep dañu di sama cër wa go defé kon nak bi am solo rek moy la ma waxon kérok ci conférence sëriñ Mansour ba won ci cinéma ba ca ties wa ku ñu rawé ñaari rak iliman wara selmal yow nga moteli sa ñaari yak rak di fa defat luy tax ngay fay jullik lem jaadul li ma wax de ngeen ko wala degulen ko ki iliman rawé ñaari rak iliman selmal mu waram fay ñaari rak yi ñu ko rawé di fa defat luy tax muy fay jullik lem yaruko wa tax na kon nak ñu bayyi xel nonu
de nous travailler ci sonna day xadi wax na ma ni wutna ku mu fete le jafiru kade yi damay mawdo dia mi nga xamni moko don jappale bobo ba tey ta am na itam wolute ci ligeyam waye itam fi mom am na lo xamni du fi jog ku nek it man nga wut kulay jappale ci côté waye sa responsabilité du fi jog sa petit du teggi ko ci ligey bi sa xalaati du ci teggi ko wa bu ko defé non rek lay démé du télé da nga bayyi kula nekkal ci biir terrain bi rek wa ba defé kon nak diko bayenté xel non di entraîné njabot gi nank nank na amna ci ñu am jom xalé yu am jom xalé yu am pass pass da ngay dem bu mujju gi yow da ngay jaxlé sa ha tok kérok cheikh bi ñeu jox ma genre poupé yu ndaw yoy yu tuti yoy ene ko li lan len yu mo ne ma ben cadet do am 2 ans mo bindi ja am responsable moral poupé yu ndaw yoy mané du poupé ah ci beut poupé la mais du poupé wax la jox xolam yépp la la jox ah tax na kon nak ñu baye xel yépp té itam nak di ñaan té itam di joxanté xalaat né mu gëna rafété na amna lu soréetu wa ba tax na demb so nekki né bi mako wax né ñëw féké waxtanu Cheikh Tidiane bu Maodo Cheikh mi min na ci man bu université daan jot na xuyere lay genné né ko yépp nañ mako passé wék yépp pour que lu ci jot dag ma sét bu may jël mais laaj len ko ren passé wuñu ben dembu lay sogo passé lu ndax bëggo na féké waxtanu Cheikh wa waye ma am galancor de dernière minute ndax dama am gan gu waron joggé bitim réew té ñima ko waron na charger yépp nek ci ligéy bi bëgguma len déranger wa dan topoto nak ko wara dem jele walu dalama yoy wayitum ma xalat ni buma ñewé da fay melni dama japp ni Cheikh Gan la defi kin gënu ko fi sañ luma mom ci daara ji rek mom na ci daara bi daara ji lu ni ton wa tax papam kel ko djel ses ko ci man wa darok bum ci wax ak man Mansour Sara ngi ni top wa ci ñetti fanu deju soxna Sophie la teena ma plus d'une heure de temps ci téléphone bi paré jox ma soxna Sophie yaay Cheikh wa mamit mu wax lu ne ñaan lu ne ko defé kon nak xam lila amal njariñ amal sa njabot njariñ ka tel ko ci orienter wañewul dara wa ñewul dara tax na tabarkal la waxtanam bi ñepp rafet lu lañ ko wa tabarkal la goor la te itam ñi nga yegg ni waxtan wi fortatu ko wa lu bon la bok ci famille bonop yu bo waxe ñu xamni da ngay fortatu wa bobu baxul wa tax na tabarkal la da ngay xamni li muy wax fortatu ko et c'est très important wa defé kon nak dara ji daram la motax man ma demandé won à ce que jour yi ma dul ñew ñu programmer len ñom wa ndax ouverture bi sax woruma won mu fekk ma fi waye ba faf rek ñom khalifa mbay pogné ma bama fekk wa ak malik mbay laylatul qadr ba ngi ñew xawma ndax dama fekk ci match bi wala det da nek ni ma yartu nak fimne ni moy xol beut yu doy war fimne ni chet nani ma boko fekke wul rek chet la maison kande hmm
kon nak tabarakallah ndaysan lay ndaysan lay ndaysan wallay ndaysan yeureum rek ni ngeen ma soppé soppu na len lu ni tollu waye it yeureum len lu ni tollu wa da itam yuhibbuhum wa yuhibbunahu c'est très important ah boko filé nonou do ko deg yalla mom moy kilifa mom bind mom ñepp motax damir bi nek damirul jamo ñepp le seigneur sop motax yuhibbuhum waya moy parce que xamna ni ñomit yuhibbunahu waya mom itam damiram damirul fard la da moy sopu ñu keneen ku dul yalla wa defé kon nak ko sopu na la da ngay dem da ngay yërem nit ñi sax billahi yalla xam nako nga defé rek di mbaxu yalla wa ma ngi ci waxtan nak suñu benn mbokk malik mi sédd la ci malik mbay ndax moko indi won de pourtant serigne saliwum bakke moy serignam waye mu ñew waxtan nak man waxtan bu am solo bo xamni uppuna wa ni ma sa xalat ci rew mi wax ko bu ko nopi mukk parce que boko nopi bu rew mi takke rek nga am sa responsabilité lay doon ni ma buñ la xajalé waxal buñ la xajalul waxal parce que da nga wara wax wa wallahi ndaysan wa ak man wax yu sore man ko pourtant de yene ni kilifa jaar nañu fi wax la même chose watolom nak dañu nek ci rew mu nga xamné di nga am yene yu bare sax way tim buxante yi dafa am ko xajul ci buxante wa lolay tax rek ngay faf nek magum lendem rek tok ci seruk wa way tam am na farata bo xamni bis bu joté bokay wax day betti nit ñi wa mais chaque chose en son temps inshallah tax na kon nak ñu baye xel nonu ñu liggéey ci bobu façon ñepp gëna yok yitté responsable yi gapot ki ñi nekk superviseur yi ak fuñu mëna nekk ngeen baye ci xel parce que dafa am lu jaadul li tax ma wax leen ko dama toog ak gor gui benn bis mu waxtaan ak man tudduma ko xamni ni mu toll ak na mu toll ci ciir ni ma degg na domam yi ken bokul ci daayira bi mom gor gui mettit luko ni ma ko ci dugalul sa dom ci daayira bi de dina ma sa duggi ci lu nga xamni ñepp dinañ la yërem lay mu wax mako dan na kon nak yoy mo jar di baye xel wa fatima ngi ni laj len koko kérok bi ñuy wara def clôture institut bi dama wo ko rek yek ne nga ci kër gi ma dal ci kawam ni ko heure bi waro na len fa fekk bu yak wa man ko parce que ni ngeen baye xel ni ñi di liggéey ci cadre yi yeen lañuy dimbalé pour le moment mais responsabilité bi sen boss la motax lu xewati rek na ngeen dem intéressé wu ci comme tout le monde waaw ma wax len ko wa ba tan na kon nak man lool la xamone di ci lool it la orienté won sama bop ñi ma bokal dara ji xam nañu ko wa ba tabarakallah gis nga deug dafa am solo wa mansour bi ñom ñoy suñu taw keur khalifa xam nga ci dara mom mo tollo won ak mansour bu serigne cheikh ci age wa nek suñu doyen ñun ñu nek ci dara ja wa waye gis nga tay bi tarbiyé bi joggé fatine yeb delu ci ci tarbiyé parce que age amul dara amul melni lu mel nonou nak ken du ko faté serigne fadal mbacké bi top
wax nako ngeen deg parce que deug deug rek la le tuddu wa de sunu wayjur ba ca Touba sax wa daf koy wax ay njabot wa di wax ni rek ña nek ca Touba nañu fonk ci li nek fi parce que def di ndono bu ñepp bok wa da lu rafet fi rek rafet fofa wa tax na je pense bien que konna sen jetaay bi yepp pour deugal lolu rek motax wa tabarakallah watana kon nak magi daare yek ak bayu daire yek ya yu daire yi manko fateli Zainabu gay bu soxna mam famam ben nga bele ha mu set ci ma and ak borom keureum ha may ko gis nga yalla da def fa wax wax bu am solo munima du man rek nga don jangal ci daara ja amna ñeneen ñu ma don jangandol kon nak man buma yalla sédé li wana am ngor gu day ni delo la ñukkal wa munima budé tuddé guñ ma tuddé soxna Zainabu yi du man rek lañu tuddé soxna Zainabu ñi ñu tuddé soxna Zainabu bare nañu waye buma yalla sédé li it ma delo len ko ñom wa votre reconnaissance lu am solo la wa xam lu ne li la ko may lan la c'est très important attend na kon nak waxtan yu mom fokk na ni du gudd ndax daara ji yiñ fi warona wax yep wax nañ ko presque demb diko top rek xana ba laylatul qadr soxna si ñew bok bo ba ñu set mom ko sañu la bañ sañe nangu lay ndaysan am ngeen li tax mu def sacrifice am bi motax ko xam xam na ko xamul xamul bi may nek ci prison bi lu yittel gor gi ci man nek mom la koy waxal muy wax ak mom ba keneen dugg ci yalna sante ci sax mu coupé lotul waxati ci man ba koko genn mu continuer soxna ki ne wa wax ak mom la mu bëgg wax ak mom li mu xam dafa am fu ko tek ah ata na kon nak la dof ba don waré ak ko xamul xamul yo xamul xamul melni nak ma ngi fi am sama rak ko bop wa dekk yalla ah jamono bu nek mu ngi may ré sax ndaysan fuma ne mu nek fa ndaysan doomu serigne bay bu sama mam abdullah waa fuma ne mu nek fa ndaysan lele ma togn ko sax mu sol grand bu tout couleur bu rafet manigo bi mom dama koy soumité on ne dama la koy jox de wallahi ndaysan xale bu yiw way te sympathique waa tabarakallah kon nak ñepp ñu ngi len di nuyu waaw waaw di sante ñepp di gëreum ñepp ci téway bi ndax tuuti won ndax ku nekk la nga am rek nga am bu jotté ñepp bayyi seen lepp ñew dafay rafet ñu diko wax te lélé ma diko sédel Serigne Gaye bi diko mu diko jotté li responsable yépp superviseur yépp responsable commission yi né lén bu ñu défé ni amna benn yoon bu ma dara échappé ci ñom wa ngi len di suivre de près di xolit liguey bi ak resultat yi ci am wa waye kan ne ku ne lo def rek xeb ko wa lo def rek xeb ko du yok yitte yi yok taxaway wa na itam rek amna lo xamni mom du doy wa ñepp ko soxla bo defé kon nak sante yalla baxna jeukeru Zainabu gay bobu Eysan dama ko wax kérok munima gis nga serigne munima yene epp na xeb maniko waw lutax munima dama dan tok di deglu cassette Serigne Cheikh di deglu say cassette ma xol niñu koy bañe tege ci rewmi mudima naqade ndax buma sañon ñepp jariñoko munima ta awma ci pexe munima bama xey rek mursid TV ñew
woni la ma don mebet yeb yalla def faf mu dima ko faf defal ma gis maniko nak yena am na solo innamal a'malu binniyat ha tan la kon nak ñi la ci telephone di la ko wax barena ba defé ma witam ci mission bi la bok ñuy jappalé ñiko yor rek té di len assister inshallah ah yakana man lañ ko tejj fof bu doon ben baat sax doyna man nak ma delu ci marché ba ca dess ah way len ngeen yegalé bok soxna ki net barkal soxna ndey cheikh ñom ñi nga xamné ñoy yaay yi ci dess soko top ci seen gannaaw serigne mansour serigne fadal ñom ñoy bayyi yenen bayyi ci dess yépp top ci seen gannaaw yalla yagg te yalla motel yene yi te yalla taxaw zahiran wa batinan te kenn ku nek la nga ragal yalla daxal lako te kenn ku ne njabot yi nga am yalla la ci yalla def lu upp sa njort wa tabarakallahu yalla fajj jangoro yi te yalla yok soutere yi te yalla yok tawfiqam yu barke mak ñu bax ni dama koy wax cheikh bi ku nek ak le re ci yow ko dédé damaay tok di xalaat ci yonenti bi ak sama ciofel ci mom ba ñaan gogu ñukoy ñaanal gannaaw noddu bëggutuma ko acc ci noddu manan noddu jakka ji damaay tok ba jakk rek ma noddal sama mbokk wa bu ma noddalé sama mbokk bu nopp rek jang ñaan gi wa ndax rek yonenti bi la sopp ba mu tollu fofu wa allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma c'est très important wa tax yoy yep diko jang moy lima len waxon ci qala an-nabi qala ar-rasul xam foko wara waxe c'est très important way xamit boy ñaan fan nga wara waxe allahumma ak fo wara waxe rabb wala rabbana wa bit c'est très important wa da na ko nak daara ji moko lacc ak baat bu naqari bi nak eh man noddu noddu bu naqari way dama yek ni nak yalla soxla wo ci neexay bi ha wala mo rombu fele ci zawiya ba ndaysan ci koor gi ni ñuy def seen wadifa ndaysan mo rombu fa non nak nek ci biir wote bi nak di and ak ñoom wadifa bi way baat bu tukulere way way batay baxna da na kon nak yalla yalla sammu ñep yalla yalla aan ñep yalla yalla gungé ñep yalla ku nek zahiran wa batinan assalamu alaykum wa rahmatullahi